أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom bool jàmm bees nañ mel ne yoon seen jotaayu Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenu dong daaw da jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames yu nekk ak àjjuma ju nekk. tey jii di alxames tàmbali suñu jotaayu juróom-ñaar fukk ak ñaar mu 1912 noo ngi woon ci buntu bu am solo muy baabul muxtadar wa tajfiihi muy bunt bi nga xam dafay jàngale koo xam ni dangaa ji tawat yéegi ci xar-xarle ak yi nga xam ni moom la dénkoon nga war koo def. indi woon nañ ci lu am solo ci jotaay bi ñu weesu tey nu waral doore ci wayan baaxi talqiinuhu saada li kay yakoonu xatman siya bi saada qabluhu ma i'daadihi wa hamdan wa sudda lahyayhi bi riqi inqada wa da saqilan fawqa batni mayti wa laynil a'daa minhu bil billati. mbokk yi buntu ba ma am solo la bu mata xam lool su ko defee tey jii dañoo bëgg a ñëw ci léegi ki nga xam ne dafay assister ki nga xam ne dafa war a faatu ak bi nga xamee ni moom ruuga dog na léegi faatu na lan la ko war a defal. daañu wéy ba ca sang ga ak càng ga ak julle ga. buntu bu gudd la waaye ñu koy jël par ndànk insha allah. buntu bu mata sonne la nag mbokk yi buntu bi sonne ko dina tax yi nga xam ni léeg-léeg muy xew ci armeel yi mun na am soo ko wattoo mën na am danga ca mucc kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. mi ngi noonu kon tey loolu lañu war a jël. mi ngi noonu su ko defee mu ne wa yanbaghi talqiinu saada likay yakunu xatman bi saada wa yanbaghi dana yal de talqiinuhu ñu sako kon ba ngay bëgg a faatu ak saada ñaari baat seede yi moom mi bëgg a faatu ña ko teewee di ko assisté nekk ci wetam dañuy wax ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. suñu neexee itam ñu naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah. suñu demee ba kii bëgg a waa faatu wax ko benn yoon ñoom nañ noppi li feek nag moom waxatu leneen. mbokk yi mat naa xam de liñ namm ca loola mooy li kay yakuna ngir mu nekkal xatma ak mujjam bi saada ci texe. qablahu wala qabilhu ma i'daadi wa hamida wa fuddal ayay bi riqin inqada. kon nag léegi faatu na qabilhu jëmale ko xibla mooy bi bëgg a faatu jëmale ko penku moom mi bëgg a faatu ma i'daadi waaye nag kañ nga ko jëmale penku su fekkente ni dem na ba ñawal bët ya nga xam ne léegi bët yaa ngi xubbiku li jàkk asamaan di jàkk asamaan nga xam ruugaa ngay dem ba koy ku mas a fekke fu nit di faatoo xoolee dangay gis ni bët yi day am xëj ci jëm asamaan. jamono joojee nga koy jëmale penk waaye nag koo xam ni daa siburu rek ba xaw a kawe rek yooyu tam nga bëgg a commencé di jëmale penku déedéet waaye dangay bàyyi ba mu toll ci jamono jooju bët yi commencé xulliku commencé nga xab biir moo tax jëmale ko penku maa daa yi su ànd ak su ñawalee bët ya moo tax wala maa daa yi su ànd ak ñawalee bët ya. su mënta nekk ñu tëral ko ci gannaawam ay tànkam jëm penku
nga wéeru ko ci sa kaw su ghammida su fekkente ne ruuga aju na wa ghammida gëmmal ko wa sudda takkal la yey ñaari yaxi sikkinam bi roqin ndànkal ko de in qada su faatoo ndeysaan takk ko musuwaar wala lu mel ne musuwaar ngir lan gémmiñ gi bañu ubbi ku ginnaaw gu faatoo ndeysaan xam nga su gémmiñ gi ubbi ko allahu akbar te ñaaw lool ci gisin danga ko def ndànk waxuñu rek nga pël di ngaaw di rëccatal déedéet kuy ne njëram néew yi kon nànkal ko allahu akbar wadaa saqilan fawqa batnil mayti wala yinal aadaa minhu billati allahu akbar wadaa tegal saqilan lu diis jëlal benn lu xawaam dawe tuuti rek nga teg ko fan ci kaw biiram moo tax mu naa fawqa batnil mayti ci kaw biirum néew bi loolu luñ sopp la lu mel ni lu xawaam tuuti dis lu mel ni weñ wala luñ mel nga teg ko ci biiram ngir bañ a nawi wala yin nooy la aadaa cëre minhu ci moom billati ci anam goo xam ni mu gën a rafet billati hiya ahsan dañ ca sax dagge billati hiya ahsan su xasee faatu soo ko bàyyee cër ya day waaw day la da koy gaaw nooyal cër ya wala yin nooy la aadaa cëre minhu ci moom billati hiya ahsan ci anam nga gën a rafet waaye tax walzimil aaya lil amwaati bil kafayni wa dafni wa bis salaati walzim waralal aaya way dund yi lil amwaati ñeel way faatu yi bi maanaam su nit ki faatoo ñun ñii dund ñoo leen war a defal lii may bëgg a wax bil kafni ci càngaay wa dafni ak suul wa bis salaati ak ci julle loola war na war goo xam ne warug doy la mooy warug kifaaya su ko ñeen ñi doyee defee mu wàcc ña ca des su ko ñeen ñi taxawee rek mu wàcc ña ca des waaye nag war na ñëpp loolee nag nañ ko jële ci seen alal ñoom ci lañ koy jële muy jàngaay gaag la jaaje yëpp waaw loolu nag mooy bu fekkente ne am nañu alal su fekkente ne amuñu alaw mooy fekkente ne lii maanaam maay jaawale mooy moom bu amee alal su amul alal nag na ko jullit ñi cotisé maa ngi jéggul na ko jullit ñi cotisé defal ko lalal ko mbalaan xëy na su amee alal nag moom alal jëli ñuy jël jënde ca càngaay laak parfum baak ndox man koy sangeek ki koy sangat ña koy yanu sundee laak xaalis ak ñey gasak ña koy suul ak la koy toppatoo daal yooyee nag la ñuy jiital sax nag ci bor yu ma amee mbokk yi ak ndénkaanam ya lu may koo xam ne dafa nekkoon marhum mooy kuñ tayle waa kay jaxawle woon mu ngi noonu kay mbokk yi yéeme la borom téere bi tekki ne wal usli wa zawjaani fii quddima walaw takun zimiyatan wa muslima wal usli waralal ci ñiy dund mooy kan moo gën a yee ci di ko sàng mooy ñiy dund nga xam ne ñi nga xam moo war a sang ñun ñuy dund ñoo war a sang néew yi kon ñeenti mbiru la war noonu ñun ñuy dund ñu defal ko ñu faatu sang suul jullee sang ci la commencé nag di leeral ci anam goo xam ni anamuk toftale la wala sax maax li toftale ko waaye da la wax rek di leeral ñan ñu gën a yey ci sang néew bi waaw kay loolu laa bëgg a wax ñu ci gën a yey ñan ñu gën a yey ci jullee néew bi itam ak yu ni demee loolee nag xam naa sax dañ ko war a bàyyi def ko bindu boppam ndax bëy ji ci topp dañuy jàppaloo moo tax léegi kon tey nan yem foofu ba liggéey insha allahu taala ñu tàmbalee ci wal xusli wa sawjaani fii quddima walaw takun zimmatan wa muslima insha allah kon tey yii lañ jëloon wa yanbaghi talqiinu saada ki nga xam dafay assisté aji faatu ji su koy assisté nga xam ni ci wetam di teewal aji faatu ji na ko sax baati seere yi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah
wala mu wax laa ilaha illa allah su ko aji nga xam ni ak ruwam daane ci xar-xarle di bëgg a faatu su ko waxee benn yoon baax na na noppi ba mu waxaat leneen mu doog a baam waat lam doon wax waaye bu mu ko sax bu mu ko ni waxal nangam déedéet mbokk yi lu mel nii ku xarañ moo ko war a teewee ku xam su ko defee ñu dàq ñi nga xam ni yàlla daa dogal yow jigéen taame woon lu mel ni mbërëg wala sax koo xam ni danga ame woon lu mel ni janaaba ak yu mel noonu ñu bañ faa teew ndax loolu day ak ñu rafetlu lool ñu dàq ñooñi ndax malaaka yi yërmande yi mën a teew ci barab boobu su fekkente ni nag dem na ba yàlla dogal na ruugaagay day liñ ca bëgg ci baat seede mooy mu faatuwaale sahaada mooy seede mu seede ñaari baat yooyu mu am ak sahaada su fekkente ni dem na ba nekk ci xar-xarle nga xam ni bët yaa ngay buqiku jëm asamaan ndax kii mëñam nga su boobaa nañu ko jëmale xibla su faatoo nañ jëmmal bët ya takkal ko gémmañam nga dajale lax ya takkal ko gémmañam nga waate def ko ndànk maanaam ubat gémmañ ga te it na nga teg dara ca biir ba ngir bañ mu neew yi teg ca dara lu diis te teg ko ndànk nooyalal cëram ya tàllal tànkam ya tàllal loxoom ya ngir bañ mu bank loole dañ ca bëgg da nga taxoo lool nag ak waaye nag lii nag dafa war ñi nga xam ne ñooy aji dund ji ñeel ki faatu ñeent yi dafa war ci moom muy ñoo ko war a sàng ñoo ko war a suul ñoo ko war a jullee waaye ñoo ko war a sàng insha allahu taala suñu dee see tàmbalee ci ki nga xam ni ñi nga xam ñoo yeyoo sang ga insha allah wa in yuridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh